waaw kon Sëñ Dame ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal di la santaat bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def depuis màggal gi ba léegi kon Dame nga gis tey ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan représenté li nga xam ne mooy la fédération Ahlu Café de Soxna Mame Issa Mbacké mu doon ay kuréel ya nga xam ne jamono ji tey ñu ngi tas ci àdduna wërgal képp boo ñëwee fii ci Massalikul Jinaan yaa ngi gis ni soxna si mi ngi délégué Sëñ Dame Café ak man mii di wax yéen nga dem ci li nga xam ne mooy Tivaouane tey mi ngi fa daje waa Ahlu Café Louga nga dem ci li nga xam ne mooy Kër Sëñ Tuubaa gi nekk résidence bi nekk Touba ñu ngi fa gis soxna sa moo fa nekk ak beneen cellule bi nga xam ne moo nekk Touba di fa def liggéey bu ama solo lii day wane ne liggéey Ahlu Café moom nii rek lay demee bépp li nga xam ne événement religieux la waaye lépp la nga xam ne dañ ciy jaamu yàlla di dimbali doomu aadama yi kon fédération Ahlu Café dina ñëw def ci liggéey bu mucc ayib donc boo gisee mbooloo mi ni muy bëri lépp sànq def nañ premier vague bi nga xam ne gis ngeen liggéey bu am solo bi ñu def wër li nga xam ne mooy Masalik bi jigéen ñi awee fee góor yàlla yi awee fee te li gën a yéem ci liggéey bi mooy norme yi nga xam ne moom lañ définiroon dès le début ci liggéey bi moom lañ respecté ba léegi muy soxna yi ñooy xelal soxna yi góor yàlla yi di nga xelal góor yàlla yi mu doon la nga xam ne dañ ko teg ci njàngalem sëñ bi te chaque jour soxna si dañu si tarbiye di ñu ci yar ñu koy wéyee fépp fu ñu mën a nekk kon loolu moo doon li nga xam ne mooy kàddu yi ci nga xam ne moom lañ doog doorte du ñàkk ci kanam tuuti ñu dem ci kanam tuuti mbooloo mi gën a ñëw ñu ànd ak yéen gàmm gi fii ci Massalikul Jinaan fas yéene leen wan lépp la nga xam ne waa fédération Ahlu Café ñu koy def jaajëf. waaw suñu war nan nga ñu waajee gàmmu gi. waaw gàmm gi comme ni ñuy waajalee yeneen événement yi rek comme màggal gi ni ñu ko waajalee woon màggal gi gis nga ñu doon def ay berne ñu génne di ko jox jaamu yàlla yi gàmm gi tamit ñu ngi segg suñu mbana suñu bagaan boo gisee beñe yaa ngi fee am na équipe bi nga xam ne dem na léegi maanaam seeti li nga xam ne mooy was bi lépp la nga xam ne wàllum berne la ak wàllum xéw la te Serigne Touba waxoon ko ci bés bi yonante bi nii waa Ahlu Café ñu ngi koy def ngir gën a mën a taaral liggéey nan ngay maanaam wax sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom faree section Dakar nan nga leen di labiré ci bés bi. waaw santaat bu baax waa section Dakar parce que gis nañ Pastef bi wax dëgg yàlla ba ma jógee Touba ba ñëw fii dama yéemu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey dama foogoon ni kat ñun ñu ngi dox mais ba ñëwee fii maanaam détermination ak organisation bi ñu gis nii soññaan naa sa bopp xam ne ñun kat dese nañ lu bëri ndax wax dëgg yàlla organisation bi ma fekk fii nii ci Dakar moom wax dëgg yàlla néew na may dem ci yenn cellules yi di ko fa gis wax dëgg yàlla maa ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen ñaax di leen wax liggéey bi nii rek la nii la ko soxna si bëggee nii la ko gaa yëpp bëggee